yoo xam ni yu am solo la dinaa ñëw ci ñett bala ñuy dem Dakar ginnaaw bu ñu dellu si nag fas yéene tontu laaj bi ci njëkk mooy dafa am secret bu am solo bu ñuy def ci weeru rajab bi tëjal ma indicatif bi ba mu jeex. secret bi itam ñu ngi koy jëfandikoo ci ginaar gi ñuy tuddee naat yaakaar naa xam ngeen naat ci la ñu koy jëfandikoo. secret la ba kilifa diine yi dañ ko fonkoon lool ak kilifa aada yi ko xam. secret la ba képp ku ko def ci weeru rajab bii suñu borom dañuy yokk sa wërsëg lool ci at mi lépp lu la jafe woon ci wërsëg suñu borom dana ko yombal te at mi nga ko defee balaa jeex dañ fi yëkk ak ubbee ko ci wàllu wërsëg ba doo ci daal kenn dara sa dépense dana doy say poos dana diis gann maanaam mbirum wërsëg daal dootu la jële la ci jóg ndax di nga ko am ba mu doy te secret la bu fort bu am doole bu dëgg bu wér boo xam ne dañ ko xam yëpp dañ koy def njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp dañ ko doon def suñu mag ñu baax ñëpp dañ ko doon def kilifa yii fi nekk itam toog di ma déglu ñi ci bëri dañ koy def muy secret la boo xam ne dafay ubbi wërsëg du sa wërsëg da koy ubbi boo gàttul wërsëg it sa wërsëg dana yokk ak ni nga ko defee daal da nga doon aji ku ñuy sàkku ndimbal ci moom waaye doo doon koy sàkku ndimbal ci kenn sa wërsëg dana yokk ba ñuy sàkku ndimbal ci yow da ci bismillah da ngay jënd ginaaru naat boo mënee am naat bu weex moo gën naat bu weex it nga jënd ko ñuul naat mooy ginaar bu ndaw boobu tupp yi lu mel ni ginaar lay doon mooy gën a ndaw ginaar di am tupp yi am na sax yére bi ñuy tuddee naat ndax dañoo niroo léegi nag da ngay jënd naat boobu nga bind juróom-ñaari waaqi'a muy ismil waaqi'a ba ca fasabbih bismi rabbikal azim nga bind ko juróom-ñaari yoon boo bind juróom-ñaari waaqi'a yooyu ba mu mat nga jàmb ko ba mu àgg nga def ko saafara soosu nag moom ngay jël nga rendi naat gi boo ko rendee nga suqi ko ba mu set nga butti ko ba mu set nga raxas ba mu set nga jël saafara soosu di juróom-ñaari waaqi'a yi nga ñuluge ko toggee ko naat gi ba mu ñor wala bu am laaj boo ci defee laaj rek gàllaaj gi day toj lépp lu am laaj boo ci bu ko tegee day toj waaye mën nga def xorom ak yeneen yoo xam ne mën naa tax mu neex ba mu des laaj waaye kenn du ci def laaj. léegi nag saafara soosu moom ngay toggee naat gi da ngay fexe ba saafara si xaw a bëri tuuti nga xam ne naat gi dina xaw a ñor nga toggee ko naat gi ba naat gi ñor nga lekk ko waaye nag yow kese yaa koy lekk kenn du ci ñam doo ko bokk ak kenn xam naa secret bu neex bu ndaay mbusoobe yi lay doon xam naa mbusoobe yi tëddoon sax boobu ñu toog ndax secret boobu moom dafa am solo parce que naat gi yow rek yaa lekk keneen du ci ñam doo ci bokk ak kenn bu ci keneen lekkee rek secret bi day yàqu liggéey bi day toj léegi nag kon naat boobu ngay lekk yow dong boo ko lekkee ba noppi waaye nag naat bi doo ci sànni dara la ko tàmbalee ci ba ci butit yeeg yax yi doo ci sànni dara léegi nag boo lekkee naat gi ba noppi da ngay jël lu ak butit yi nga génne woon ak bopp bi ak tànk yi maanaam li nga xam ne mu ne su koo lekk ba ci yax yi nga xam ne bu lekkee ba noppi seeni yax yi nga boole lépp gas ko ba mu xóot nga suul ko ci sa digg kër wala ci sa biir kër wala ci sa bunt kër fu mu mën a doon ci biir kër gi baax na bu dee kër gi mënuñ ko fii suul nga def ko ci sa buntu kër bu fekkee da nga am ay kër goo ko mën di def ci say kër baax na doon ci dëkkoo fa waaye may sa kër rek bu soobee suñu borom subhanahu wa taala ak ni nga ko defee dañ ci ubbeeku ci wàllu wërsëg ba dina yéen ñëpp secret bu am doole la xanaa kay li ma leen ciy fàttali mooy saafara si boo ko bindee ba noppi mënees na koo partage maanaam mënees na koo bokk tey man bu ma bindoo ñaari waaqi'a yi ba noppi ba jàmb ko mën naa cee may ñu bëri waaye ku nekk nag da ngay wut sa naatu bopp waaye jëmmi saafara si moom ñu bëri mën nañ koo bokk kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo naat boobu nag ci weeru rajab kese lañ ko mën a def bu weeru rajab bi xasee passé déwén rek lañ koy mën a defati waaw man sax ma def teewoo juróom-ñaari waaqi'a képp koo xam ne ab bindkat nga te am ko bu fekkee suba mën nga ma koo indil ci sama kër bu fekkee mën ngaa teel a ñëw
ndax bu ñu di jotee rek dañuy daal di ci wëlbatikuwaat dellu fële ca Ndakaaru tey nag am nañu bis yu bëri yoo xam ne wala boog ay ngaal yu bëri yoo xam ne war nañ koo def suba kon koo xam ne am na juróom-ñaari waar sax mu am lu ko ëpp boo ñu ko mënee indil boo dikkee wax ñu lan mooy weexal bi insha allahu taala bu fekkee jàpp ni ne rek daañu la ko jox ko am juróom-ñaari waaqia koo xam ne am na meneen bind maanaam mbindum saafara moo xam lu jëm ci ay fatiha bi jox soog wa im jakaadu moo xam ay alam nasara moo xam ay suyina moo xam ay wadoodu moo xam ay fii ci jiha yooyu yëpp ak ayatul kursi yëpp la xad jaakum falaxeeg naas lépp daal loo xam ne am bind la te muy lu baax rek lim bu ci waay am bu fekkee suba insha allah koy indi ci kër gi ci Mbàkke kër Mamour Diarra gi ci Mbàkke boo ñëwee ba ci kër gi boo laajtee kër Safa Bito rek insha allah daañu la ko war kon képp koo xam ne am na am bind mu am solo moo xam ne muñ mën a jëfandikoo rek insha allah ko daal di mën a indi boo dikkee jox la weexal bi ñuy gërëm bu baax nag kon directeur Mouhamed Sodio ñu ngi koy ndokkee bu baax di rafetlu moom itam liggéey bi kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax beneen bi ci topp mooy képp koo xam ne yàlla def na nga bëgg a xool say mbir bëgg a xam luy sa mbir bëgg a xam lu la téye bëgg a xam lan mooy sa problème bëgg a xam lan moo koy faj bëgg a xam sa biir bëgg a xam sa biti lépp loo ci bëgg a xam insha allahu taala boo defee lii may di nga ci xam lu leer nañ di nga xam sa problème di nga xam lan moo la gaare di nga xam saafara waaye di nga xam sa sarax bi nga war a génne kon ngeen bàyyi ci xel ma expliqué leen ni ñu koy defee bu ko defee nekk nga defal ko sa bopp damay jël turu nit ci ak turu yaayam maanaam nga koy nit ci misaal bu fekkoon ko tudd Moxtaar miñ gi 40 la xaaji 600 la taagi 100 la alif gi 1 la raagi 200 la boo bindee nga bind da ngay bind tur bi ak sant bi bu dee Moxtaar nen la tudd jiin gi 3 la keef gi 20 la bu ko defee nga adat ko lu mu la jox nga adat turu yaayam daf ciy bokk turu yaayam ak santam sa tur ak sa sant ak sa turu yaayam ak santam nga adat ko lépp boo noppee nga pilis ci bu fekkee jigéen la dafay pilis bintu mooy 452 kon bu dee jigéen la dañ ciy pilis bintu muy 452 bu fekkee góor da ciy pilis ibnu boobu 53 la yaakaar naa yéen a ngi teewlu bu baax ni ma koy wax bu dee jigéen bu bindee turam ak santam xadat ko turam ak santam bu fekkee jigéen la daf ciy pilis 452 parce que 452 boobu mooy bintu bu fekkee góor la da ciy pilis 53 parce que 53 boobu mooy ibnu comme ci man di doon bu ko ci pilisee ba noppi mu pilis ci lillaahi nañu wala ak Muhammad mooy 158 boo ci pilisee lii ma la wax ba pare da nga ciy pilisaat 158 lillaahi nañu mooy 158 wala allahu Muhammad la tey 158 la léegi nag boo adatee lépp noonu la jox nag nga di ko moyee par 6 léegi nag bu fekkee da nga bëgg a boole 6 yu bëri wàññi ko boo du boolee 6 fois 50 600 la bala may juum xam nga dama dul am mathématicien nag waaye bu ma jub 6 fois 50 600 la 6 fois 50 300 la 6 fois 100 mooy 600 bu fekkee tur bi dafa dem ba ëpp ay 1000 nangam bu fekkee 6 day yàgg léegi nag da ngay jël 6 nga fois ko ba mu bëri bu fekkee 1000 boo defee 6 fois 100 muy 600 kon da ngay wàcc 600 bu fekkee li ci des matul 600 da ngay wàcc 300 bu fekkee li ci des matul 200 da ngay wàcc 180 parce que 6 fois 20 180 wala 6 fois 25 nga àndal ko rek nga xool 6 yi li ci des nombre bi nu mu toll nga jël sa beneen machine boo ko fois ba mu bëri bu ko defee nga mën cee wàcc loola léegi nag bu wàccee ba noppi nii moo ciy des moo ciy des ba 6 1 moo ciy des wala 2 wala 3 wala 4 wala 5 wala 6 amul 7 amul 8 amul 9 nii 10 yooyu yëpp amu ci 6 daal lay des ba 1 léegi nag bu des ba 1 dangaa am faru rab
sa mbir day yeex lool sa wër sa jëpp bu boobaa kooku saraxam 249 kilo lay doon ñaar téeméer ak ñeent fukk ak bu fekkee un moo ci des déglu leen bu baax li may wax dama ne bu dee un moo ci des muy benn dangaa am faru rab sa mbir day yeex sa wër sa jëpp dafay tasaaroo bu boobaa sax 249 koolaa lay doon muy ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ciy juróom bu fekkee ñaara ci des muy deux bu fekkee chiffre deux moo ci des cat moo lay yàqal maanaam daal da ngaa am cat lu lay yàqal bu boobaa nag sa sarax 29 nen lay doon maanaam ñaar fukki nen ak ñeent ak ñaari ganaar bu góor ak ganaar bu jigéen mënta doon nag poulet de serre maanaam mënta doon ginaaru gis waaye ginaaru nàq jàpp yii lay doon ngir génne ci bu góor ak bu jigéen nu couleur bi mel baax na fekkee boo moo la dese dama ne la cat moo lay yàqal 29 nen mooy doon sa sarax ñaari ginaar bu góor ak bu jigéen bu fekkee 3 moo ci des di jaada bu fekkee 3 moo ci des ok bu fekkee 3 moo ci des dangaa am rabu cosaan nga am ak sëy bu naqari ak ñàkk am doom ñett yi mooy doon sa problème danga am rabu cosaan rabu cosaan bu ñu ko waxee mooy rab boo xam ne say maam la toppoon ba tey maanaam moo rab boo xam ne daf laa yàgg a topp di nga amit sëy bu naqari di nga amit ñàkk doom muy góor muy jigéen bu boobaa kooku saraxam bëy wu xonq lay doon waaye du ko rendi maanaam dafay génne bëy wu xonq génne ko sarax bu ko defee jox ko ku ko yeeyoo dafay jënd bëy wu xonq nu mu toll baax na waaye da doon bëy wu baax wuñ mën a jëfandikoo mu génne ko sarax ku mu ko jox baax na bu ko joxee busoo bi baax na bu ko joxee ndaw kundaa baax na keneen ku mu ko joxee baax na xam naa dina leen arrangé bu fekkee dafa des chiffre 4 kooku dafa am rabu jullit kooku nag du wér maanaam du wér mukk ci ak dundam day feebar rek day tëdd rek ku bëri jafe-jafe itam lay doon waaye li koy saafara mooy kurus ak fonde ak miskit ak tàndarma bu nekk lu mu ci am baax na dafay jënd kurus bu ñuy wér daal mu jënd fonde lu mu ci am baax na jënd miskit lu mu ci am baax na jënd tàndarma lu mu ci am baax na bu ko saraxee loolu moo koy saafara bu fekkee dafa des 5 bu fekkee dafa des chiffre 5 kooku jànq lay doon koo seetal ba chiffre 5 rek bu dee jigéen jànq lay doon kilifa itam nag da koy jafe maanaam ku ñàkk kilifa lay doon jëkkër it daf koy jafe kuy jëkkër bi jafe na donte mën naa rafet mel na war a mel jëkkër daf koy jafe kooku nag saraxam 25 mètres percal lay doon ak 25 maanaam ñaar fukki mètres percal ak juróomi dërëm rek laa wax loolu mooy doon saraxam bu fekkee 6 moo ci des maanaam chiffre 6 bu dee moo ci des ku bëri noonu lay doon ku bëri ñu koy xeex lay doon ku bëri wërsëg yëpp lay doon waaye wërsëgam nag du toog wërsëgam day def nii rek mënu koo natt fenn mënu koo dàkk fenn wërsëgam day wër maanaam dafa doon nit koo xam ne daal bu toogee du am wërsëg faaw day jóg ànd ak wërsëgam di wër waaye du toog moom du wërsëgam du toog wërsëgam day dama ko ñëw moom itam bu bëggee am faaw mu jóg kooku nag saraxam 45 kilo ceeb la doon ak 5 kilo suukar maanaam ñeent fukk ak juróom ci kiloy ceeb ak juróomi kiloy suukar loolu mooy sarax ci kon yaakaar naa mbokk yi ñaan boobu am na solo lool yaakaar naa di ngeen ko bàyyi xel ci weeru rajab bi wala bokk boobu ma ni sana ko def waxtu nekk saa su nekk maa ngi koy jaawale ak naat gi nga xam ne ci weeru rajab la mën a def waaye tamit seet gii nag dafay lu dëgër loo xam ne itam lu wér la képp ku ko defee di nga gis sa bopp ku ko defee da nga ko gis ba am solo la te gisaane amul gisaane ngeen bàyyi ci xel beneen bi ci topp nag dafa istixfaar bu am solo boo xam ne Sëñ Tuubaa sax indi na ko ci téere bi tudd mañ boo ko nooree nii nee na képp koo xam ne def na ko diggante tisbaar ak takkusaan ci weeru rajab ci weeru saxbaan ak ci weeru ramadaan ci weeru rajab weeru saxbaan ak ci weeru ramadaan nee na ñetti weer yi ci weeru rajab bi nag lañ ko gën a taamoo ba ci weeru saxbaan ak weeru koor muy ramadaan nee na képp koo xam ne bàyyi nga ba diggante tisbaar ak takkusaan nga yi may bëgg a wax Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom dafay woote ca kaw daal ne yéen samay malaayika lakk leen mboolem téere ñaaw téefi ki wax ji
maanaam kii def istixfaar gi tépp naaw tépp bu mu mës a am ci kaw suuf dajale leen ko ngeen lakk ko ba mu doon a doon